kàddu ci bëccëg ci teewaayu sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir mu leeral ne bi ma ko waxee ne ko taalibey murit yi day dañuy laaj mbirum soxna soosu ak ci màggalu Tuubaa gi ak yëngu-yëngu yi mu daan def ak lan moo ci sa gis-gis mu wax ne moom amul benn gis-gis bu dul gis-gisu sëriñ Muhammadul Muntaxa li sëriñ Muhammadul Muntaxa gisoon sëriñ Tuubaa gi te kii seen jëwriñ mooy sëriñ Seex moom sëriñ Saalihu ndax moo fi nekkal sëriñ Saalihu léegi nag bi nga xamee ne soxna si sëriñ bi digaloon na ko loolu moom Aïda Diallo leeraloon ko ne ko na nga topp ci ginnaaw Saalihu Cuun mbooloo mi yëpp nekk benn moom li ñu ma leeral mooy ndigal yooyu ñu ko jox yëpp bi jógee ci sëriñ Muntaxa jóge ci sëriñ Seexum sëriñ Saalihu Cuun moom ndigal lañ ko jox jëfe na ko te nangu naa wéye ndigal nangu naa sosi ci kër gi waaye kii di Aïda Diallo ndigal li nga xam ne moom la ñu ko joxoon daaw ci ndigalul sëriñ Muhammadul Muntaxa ndigal loolee ba fii ñu toll tey yëguñ lum ca jëfe sëriñ Seexum sëriñ Saalihu itam yëgul lenn lum ca jëfe kon nag dafay jaadu ñu leeral adduna bi yëpp leeral fépp fu taaliba murid nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu xam lan mooy position kilifa diine yi jiite yoon wi ngank ko loola mooy ki ñu mën a séqal yoon wi mën a séq ak moom digal ak tere mooy ki nangoo doon ab taalibe nangoo jëfandikoo digle ak tere ñu di leen xamal ne nag kon ñoom ñaar ñoo séq kër sëñ Béthio te ndigal li mooy na sëriñ Saalihu Cuun jiitu njaboot gi topp ci ñu ànd ñëw liggéeyal sëriñ Touba loolu nag kon ñu xamal leen ne ndigal li ñu joxoon Aïda Diallo moom jëfewu ko kon sëriñ Saalihu Cuun moom lañ yëg ne lañ ko digaloon mi ngi ci biir ndigal loolu ndigal nag saa yu génne ci am murit dara desatu ci ndax ko bokk ci yoon wi yaara la ci bàyyi ñu digal la nga def ñu tere la nga bàyyi kon nag képp koo mën a doon muy nag ya muy dajale wala xaalis ba mu wër la ne li la sëriñ Touba cërale ci boppam xeeb nga ko wala nga xiif buy tax nga dem di ko fa sàkku na la wóor ne alal joo xam ne ji borom lu mu bari wéewul ndigalul sëriñ Touba bu képp koo xam ne nag xeeb nga li la sëriñ bi defal ba nga di ko yóotu wala bu ñu la ko yëtee nga làq ci sa wanag na la wóor ne foofee sëriñ Touba jaar waroo nga ak moom ak jublu loolu na leer ci kanam ñëpp kon nag lii bokk na ci li ñu bëggoon a tënk ñaareelu point bi mooy kër ga sëriñ Béthio Cuun am ngaabu kër googa mënuñu ne màggalu Touba ay gan du fa dal ndax kër yëpp ba ci mbedd yi ay gan dañu fay dal waaye nañu xam ne tere nañ ko lépp lu xeetu ci yëngu ci ngaabu boobu ndax mook Touba ñoo yam atte ak li wër kër ga wala ñu defa base wala ñu defa def yenn activité yoo xam ne jotoon nañ ko faa yëngal daaw ren ji interdit nañ leen ko ñu bañ ko faa def ak bépp yëngu-yëngu ak benn manifestation bu ñu fa war a def tere nañ leen ko ci ndigalul kilifa yépp te it benn base wala buy rassembler mbooloo tere nañ leen ko fa ku nekk ci biir këram nag loolu dañ koy jàppe ne gan gu doxoon ba yam ca kër ga war faa dugg seelu fa ab taw wala ngelaw loolu lañ koy jàppe màggal gi soxlawuñ ci lu dul jàng alquran ak xasida yi xaadimu rasul yi nga xam ne dara génn ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la sëriñ bi dégle kon ñu gàttal kàddu yi di leen xamal ne ñi ngi ñaanal bokk yi am yéene ñëw yépp suñ borom jàpp ndale tertoo gana leen ko te lépp luñ ci jéego wala ñu yëngu ko ci sëriñ Touba nangu ko ñi ngi leen di baal wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di UTV International te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.